jërëngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di leen joxaat seen wàccu waay bu baax a baax di leen wax ne tey nag ñu ngi fi jàmbaar c'est ki nga xamante ni mbokk yi mooy Petitlo su mu ne Petitlo nag mooy xale bi nga xamante ni mooy doomu Mutlo maanaam léppam daal tey nag ñu seet ko fi moo bëri le 6 novembre ci combat bi nga xamante ni dox na ci diggante Cité ak Xamanam ki nga xamante ni mooy Papa Sow waa jàmbaar tëgg ko ñu koy bàyyi mu nuyoo ñu doog a wëyal waxtaan bi ndax nag mbokk yi ma fàttali leen ko doomu sam-sam lay am xale bi nga xamante ni fi mu toll nii moo ngi yëngal affaire yi ci digganteem ak Petitlo. Petitlo nag maa ngi koy dégg ci ay wax booy ci la ma jugee moo tax booy ñeme ma ci la ma jugee moo tax booy yem ma waaye loolu lépp mbokk yi dañ ko leeral tey ma bàyyi ko nuyoo ñu doog a wëyal waxtaan bi. Petitlo nuyu naa la. ah Ousmane maa ngi lay fay 11 villa 27 région bisimilahi rahmaani rahim ginnaaw ma sant yàlla jubal seen rendez-vous di sant sama ñaari waajur di la nuyu bu baax xam nga di nuyu fi ñu fekk ni gars yi fi nekk yëpp di nuyu waa mbokk internet yëpp ak yëpp ku ñu seranaa waa Ndoufou TV di nuyu waa Ndoufou TV di wax gars ñu dem si use ko waa mooy loolu di nuyu waa parcelle 1.26 xam nga zone 8 bëpp zone 8 CB ak waa Tengue yëpp xam nga di nuyu waa Ndiodior xam nga waa Ndangaan xam nga waa Mbarlo Idy Sall bi yëpp di nuyu ñëpp di nuyu Lamine xam nga Lamine Ndangaan moom sax sama combat day bàyyi ay itam yëpp te nekk sama combat di ko bëggee bu baax di ko jaajëfal. dama gis nga jugee ci sooq bu ndaw jóge fa dem dugg ci nga xamante ni waa sam-sam muy Fiste sam-sam xam nga Fiste sam-sam. xam naa ko nii xamul lamb rek ci lamb laa ko xamee quoi. seran ay combat am. ndax seran naa combat am moom maam Lamine laa njëkk a seran ci combat am ak combat am bii passé ndax ñaari combat am yooyu fekk na may set. defe naa ne combat am mujj passé la duggoon diggante ma Kayta Kra daan ko nee nag ci bi waxam sax maa ngi dégg mu ne ñi mu bëreel ñoo la gën a diis ñoo la gën a suur maanaam ñi mu bëree bëreewoo ak ñoom lan moo duggal ci moom. dama dégg nga ne parcelle la mujjee bëreel mbëru parcelle. parce que Kayta Kra golf gaynde nekk ci ñoom ar ah ok wax nga dëgg kay ah mais loolu du si dara mun na bëri ku ma gën a dis mais musulam adversaire bu mel ni man. ci nan. ah ci lépp ci dëgër adversaire bu dëgër nii. ma dégg mais nee na moom ñi mu bëreel ñoo la gën a suur kooku suur kay maanaam. suur xam nga suur nii sa waay yaram nii yor yaram bu bëri te fu ñu la laal nga tëdd sa waay amul njariñ. et man du ma booy yooyu noonu sax du ma ñu mu bëri jot a bëri lépp bokkuma ca kenn. non bu ma tëggalee sax ñooñu. sa biir wax souvent dama lay dégg ngay wax ne ci li ma jugee moo tax yenn booy yi bëgg maa yëpp. waaw ci li ma jugee nii sama combat bi passé moo tax ku ci nekk sax di am fit di wax xam nga waaw di wax yenn wax yi quoi mais t'inquiète. mais dañuy gis sa diggante yow ak moom dafa mel ni ku la xaw a gën a sàcc tuuti poids. ah mun na ma sàcc poids ndax poids bu bari moom amul njëriñ ah man boog amul man njëriñ non su ma bëggoon poids bu bari dama koy am. mais poids bi mu yor est ce que du doole. ah non munul am doole aussi bu ëpp ma doole mun na ma gën a dis mais munu ma ëpp doole loolu moom c' est impossible quoi. yaa ko moom nga ëpp doole. ëpp doole et man sama gëm-gëm maa ko ëpp doole wallaahi waaw. ku dàq xeex. maa ko dàq xeex moom fu sax. dama dégg mu ne la da ngaa ndaama nga bu mu jàkkaarloo maa ngi yow dama lay dóor ay koŋ sax laay wax koŋ koŋ maanaam ku ñu minimise ko sut ëpp ko doole ngay koŋ loolu boobu yëngal boobu. loolu yeggaguñ ci boobu daal lu mu xam rek moo tax mu yëngal boobu. jàpp nga ne bu ngeen xeexee yéen ñaar. maanaam la nga ko bëgg a def moom nga koy def wala boog moom la mu la bëgg a def loolu la lay def. ah moom bu ñu nekkee ci làmb ja làmb ja man li mu bëgg moo fay am fi mu bëgg bërëb yem fa lay yem wallaahi bërëb fi mu bëgg mu yem fa lay yem incha allah waaw maay dirigé fu mu bëgg mu yem fa lay yem. mais sa communication dama gis ne da nga xaw a da nga maanaam da nga am gëm-gëm bu ëpp mën naa ne boo xeeb man wala boog je sais pas nan laa ko mën a tuddee. moo xeeb moo ko ndax su ma ko xeeboon du ma jël avance am. waaw su ma nee xeeb mais maanaam da nga jàpp ne bu ngeen jàppante bu ngeen laalante mu jeex. waaw man boobu man loolu laa gëm quoi man gëm naa ne li may entraîné sa waay ak ndax c' est parce que dama contact ak ñu ko ëpp doole fuuf ñu ko gën a diis xam nga waaw gars yi damay taq ak ñoom ak gaañ. kooku diis na de est ce que mën ngaa am kooku gën a diis. ah fuuf la ilaha illallah mun naa am ñu ko gën a diis fuuf sax fuuf. fii am na ñu ko gën a diis fuuf. sama papa jegaan rek moo ko gën a diis fuuf fuuf waaw te sama papa jegaan dafa may teg lu métti wax ma la gën a diis de am na ñoo xam te ni fii moom moo leen gën a diis fuuf te ñoo ko mën fuuf fii nii ñi fi nekk moom mun na leen gën a diis mais ñi fi nekk ñoo ko mën fuuf. combat bi lan la laaj parce que nag ñu ci bari nee nañu Petitlo yàkkamti des fois ëppal wala des fois excès de confiance bari bokk na ci li yàq làmbam lan nga jàngatee ci combat bi nga jóge woon ak combat bi nga war a jëm parce que ñu ci bari nag nee nañ combat bi daan dong moo lay enrangé. ak combat bi dal laaj dal. waaw ak xool lu leer def lu leer incha allah damay def mais damay def lu leer mais su ma ñëwee fu mu taxaw dinaa ko fekk mais ci lu leer dinaa ko fekk waaw dinaa ko fekk fu mu taxaw mais ci lu leer def lu leer incha allah. man sama combat yi man mosuma bëree taxaw xar mais combat bi incha allah du ma taxaw xar mais damay def lu leer.
nga damay def lu leer inshallah way kat be waxon nako ne loy defati na lay leer mais dañu gis combat bi passé sok bu ndaw 10 bu mu 10 bokku na ci li la gëna ñaklo so combat d'accord lolol non man sok mu ndaw 10 bu mu 10 ambéjewuma ndax bëri nañ wa tante ñaayone prise mais mu échec jappanté nañ quoi jappanté né ñu bëré mais genre daanuma ci poawam genre man ma yakamti combat bi songu songu bo xamanteni tegumako fenn bu ko dan kout ko kout lol motax ma yak sama combat mais genre biñu bëré mak mom dama def ben action tanté na kélé xamoo ma xamné du réussir mais genre mako don tanté pour piège ko rek mais dama ko tanté wat après dama indi benen pié melni ko ko dor tank après ñu daanu ci saako yi ok bama tanté kélé bobu waaw mais 3 kélé yu ma tanté premier bi la tande pour boko dan ma xamne mënul soti yi ci dess dama don tande pour piège ko rek pour indi ko fi ah pour xelam nek fofu non mo tax 3ème fois bama ko defé après mu tourner indi benen tank bi door ko tank après ñu danu ci saaku yi ñu ñëwaat ñu bëre mu dan ma ci sama erreur man sama erreur non mais bul nek day wax nel mu dan ma rek parce que tamit nak waaw buñ ko djumul du dan wa ku djumul du dan wala wa dama def erreur danu wa mo tax ma ne mu danu sama erreur lolu sam ñom lén lañu xaar ci mon lén lañu xaar boy bi dafa ëppal boy bi dafa né la nga daan def bo ñëw nako def rek wa mom lay def sax inshallah ñom lolu lañuy wax boy bi dafa ëppal tay mom mu naan sax ci lolu lay basé mo tax mu jël sama avance ñu ko naan boy bi dafa ëppal mu ngoko dan mais buñ ci déssé rek man ak mom rek mais disa bi tamit disa bi du lu empêcher nga def li nga bëgg def du dara la la wallahi ndax fi gaay ko gëna dis fouf la la wax amna ñu ko gëna dis ñu nekk fi fouf té dama may contact ñom normalement ñe man gën ma dis taxul nga jaayuma doole uppuma doole aussi taxu nga jaayuma doole té mom uppuma doole mënu ma upp poids mais mënu ma upp doole walum xex mom ma ko dakh xex té dina ko wone huzur wa inshallah ya dakh xef fils de samsam ak dakh xef ma ko dakh bu re di ñaan rek yalla defal mo su xana dafa am lu la dey ci combat bi parce que tam ni ma la gisee ngay waxe deewuñ ma dara barki alcorane karim suñu amé xam nga ne yuma de gaay fi wa souci gaay nek fi ni ci bir waaw ñoomu de loolu la dey liñ may tek fi ni waaw liñ may tek fi lu metti liñ may tek fi mom la xamne suma ko yobule du doy ndax gaay dañ may tek lu metti ak sama coach bolo sal bu nek mbaw di sante tamit ngagne bu baax ngagne lo diko sante bu baax diko gëreum mom yob fofu xam nga bolo tamit tek ma lu metti ci combat bi tek ma lu metti wax deug ñeen beuy ci bes bo xamanteni bes bu mag la da naka site papa so bu ngeen ñewon yeen kasse andu na kenn sax defé na ne sal ba dana mel namu mel walu mobilisation fan ngeen ci tolu ak lu ngeen ci wacc ñi ngi paré bu baax di wo wat wa parcelle yépp 1/26 zone 8 b zone 8 c xam nga di wo wara parcelle bi yépp wa ñepp gaay japp liste ba liste ba légui bu génné ko mon payaguma non liste la parce que xam nga gaay yi bind mais légui technologie ni mu avancé dang koy bind note bi di pouce mu yek ki xam na wax ibu xam li wax mais combat ah janguñu amna ka mbeub and liste na am ñeul no boy non ki chat fel non chat jangna chat jangu bu jangu joxe liste nako gemal ma lolu waaw moy lolu chat champion la diko ñaanal ndam bu xamoo diko ñaanal tamit ñang baal diko ñaanal poids sambe de bu xamoo mbaga fay mburu parcelle lepp ak gurel xamoo di ñaanal mburu parcelle lepp yalla moy ñu ndam ñepp inshallah rabbi gaay ñew wa parcelle di len wo xamoo di len wax ngeen ay doomu parcelle ñoy beure ye nañ gennu quoi ñu dem xamoo ñu taral bes bi xamoo ñu gungé ñu ndax ñun ku ci genn drapeau parcelle ngay yobbu ñu taral bes bi xamoo waaw inshallah ñu jëm ci nak bes mag la ci combat bi dox ci digënté site papa saw ñu jappon ko mu yaq wa jamba ñu andi watone ñuko lan nga ñu wax ci combat bi ak lan ngay wax nga xam fi nga nek sax defé na ni papa saw fi nek duma laaj ko faal lan ngay wax ci combat bi a ragal fu té mom day xañu wërse ndax papa saw la ñu ñaanal ndam inshallah rabbi té bu yalla defé jamm damay dan tubu suuf dem jox duggu ci yalla inshallah papa saw mëna dan site a bien sûr mëna dan site kay ñaan ñep ay mbeur rek ku nek mëna dan morom mais dañu ñaanal papa dan mais gis ñu ci bari nenañu site mo prolonge bu taxaw rat ci ay tankam papa saw du ñew bu ñu xexé amul avantage naka ngay déggelo en tank ngay contacter papa saw loolu ci dara papa yag na dan ko am tane moko sul fuf loolu mom du ci dara wax deug quoi ya dañ koy ñaanal rek yalla defal ko sudra xewal bu ñu xexé papa xexal la papa combat mi ñak yeb xex mo tax mu ñak ko waxo ki papa xexal la bu ñu xex bu xexé ak site ah bu xexé ak site papa xexal la te papa ragal loolu do ci dama lay wo nga ñoom papa lol am pêché ko quoi papa yag na beureug ñuko sut fouf te fini am na ñom tane am na ñuko sut fouf quoi te day beureug ñom day chatu ak ñom day tax ñom ga xam nga dañ koy ñaan rek yalla sutural ko xam nga sutural ñun ñepp mburu parti lepp inshallah so mon cadeau yi mu wa di ñaan ak fi sama ma koy ñaanal jamm xam nga di ko ñaanal wa sam yepp
di ñaanal ñep ap képp ku fasiyene ñew ci lamb ji ma lay ñaanal jamm di la ñaanal di la ñaanal nga ñew ci lamb ji jamm ñu bi ak jamm ak salam inshallah comme nuko sama yaay di ñaané rek da di wo wa ñojor yépp xamoo di wo sama papa ak sama yaay xam ak fay mbocc fay bu ningi nank xam sama waale sama frère la sama lepp la comme da ci japp ba sama yaay jankey ma jankey xam sama papa arama xam wa ñojor yépp xam zende saay ma né xam papa lay ba sama xam ak tier xam elas yusuf gay sama gaay yépp ay amar wa dis dole yépp a di wo ñepp ñu japp ci combat bi inshallah képp ku ci mëna japp rek ñu lay wo nga ñoo japp ci gis ngeen mbokk yi ni la démé won fi ci ndoufa tv tay petit lo lañ set ci won di waxtaan ak mom ci combat bi xamanteni ci la jëm le 6 novembre dox ci digënde ci population mo ci dajé ki xamanteni moy fils de samsam di leen wax né nak mbokk yi ngeen xañu té nak bu leen faté abonné di leen bëss coloche bi affaire di leen dal di leen bëss coloche affaire di leen dal di bëggé sama copain bi mom sama longo la quoi doko jox mu wax la ñu def fils de samsam nak la petit lo boko done conseil nak nga koy conseiller mu beurek ki nga xamanteni moy fils de samsam ndax ñepp neena nak dafa eppal lool mom lool la ko ñepp di jëwé fils de petit lool liñ koy wax moy na dal laj tay te fils de samsam liñ koy wax na dem entraîner wat ndax lu muy andi ni daanul petit lool fils de samsam da nga gis ne amul doole dara da pataan ni rek ñu waxé muy ñew ak bagage am yi di napaté wa samsam dañuy graw mais duñ tous pa ya lañ dëkk ñun dama ko dégg mu ne musol ñu jox ko ci set musol mune ci set bi daf may xatal parce que mom ki wul yoy boy bi diko jema minimiser sax nan ko wa ay sa baye sa ñepp do fi xam mom ñakul yere ak dal bu mu sol pour ñew signature ba xam nga mais loolu sentir non mais loolu sentir mais tamit mais du lum sentir rek lay def quoi fofu da fay dajek ay nit xam nga lamb lim sol presentable non pour dem presentable na mais pas pour signature lool mu nako sol fenen quoi bu dem ci daara wala ci entre avrien mu na yegal lool day wax moko dem mom moko dem bu demé day nice quoi mais wara ñu signature ba gand sol gand yéré bobu non xawma mala do nap xawma lool mu wax mo bu mu gis bam sele yéré bi neene nga gis biceps yi ay loxoy tout l'heure yéré mo loxoy ni par rapport ak ngandé mais loxoy biceps yi da ndaw moy lolou quoi billahi mais tamit yoy nonou xam nga bari nañ baye yoy quoi xam nga diko tek yon buñu dem signature tamit jam quoi xam nga sol yéré mom ñaxul lom tane da koy sol quoi ñax ko mais ñom ñoo bëgg affaireu jaay bi rek xam nga lolou jam gën lañ nak lolou ak lamb saway solenté na eh mon waxuma wa jam ñu sama copain baawa jaxal ma ngi lay nuyu yow sama waye xam nga ma yow duñu jubo duñu ki ma yow duñu jubo mais ma ngi lay nuyu ak lamb sori na ñom nañ ba affaire jaafé rek dem signature sol ngandi yéré mbo nonu gaay dañ koy tek ci yoon quoi lolu ñom ñoo tax ñi xass mbeuri france nan mbeuri ay dof lañ te mbeuri samsam bi nak ba na fa ay boyu saf ñoo lo xam mën nga genn fi yo du gar fenen ah man dal fi samsam la wuri beuri wa sama mom ñoo bay dess point gay ma mom ñoo bay dess gis ngeen mbokk yi non lay démé di leen jox dig dajé benen yoon ak yeneen mbeur ci Ndoufa TV jaa ngeen jëf.